Barke Serigne Touba Mbacké ki pol dama sama yaram ki dego le ma gemmi ngi la bëgg tej la ki day wax rek ba paré amul respect ci nit ñi ba paré pol ku ñak kër sangi ni ku ñak kër sa mbur da nga yor exemple bu rafet mais ki da ngoy dekk micro ne ko lisa mu na la ku la ko laaj laaj mais affaire ñak kër sa yoy non da la naxari non dafa ma metti wa da la metti fajj ko xam nga kagn la koy fajj am bi gaay jëmul la fajj fajj ma dal la nga ñew ma daana yow li ma sencé mo tax mais yow li ma sencé manam da nga sa xol day bonti li ma sencé sa xol day bonti li ma sencé man duma sencé gi nga ay tara la fini ay beure man sama niveau da sama niveau dépassé ay beure man dina sencé ñew fi nana may beure yow duma sangu yow buñu ma ngay waxa batay wax ma la do sangu da dama neela la li ma sencé la wax duma sencé affaire ñak man buñu ma la man duma sangu dama lay wax rek may dama yëngal ci plateau bi deux jours ndaw ci gënal la ba may ñew fi sanguma ay tara di nga duma wéxé ki duma am mom gis nga mbeur da ngay matir mbeur da ngay matir ya gëna unde pouf ki bi beure day yo ay yeumbal ko ben car sax munu ko gemé ko ñam ki dakk xet Sénégal xam nga ci aduna est-ce que so lolu yo ki sa mbeur la yo fiñ doon beure ki ngay yobbu lolu xam na non lolu dafa leen dama ne la yow dama ko rek sa jaal bi non sama papa nak duma nangu man isa xam sama papa duma nangu kenn ko gemo ay sa jaal bi ki boko waxate sa jaal fofu la lay fekk sa fa jamar tara mo ko posé Amadia way yow top yow xamou man xamna la te yow xamuloma bo waxe lolou dana metti trop man sama ci may mbeur ci nga bok yow xamul sax lolou pere Amadia pourquoi amou duma ñaanal ñaan lay ñaanal ki ma dem kickboxing man ma jaar kickboxing wa mais ak lu meuna am moy ki fune la ma top ci MMA be fepp la ma top di mo supporté vraiment ki du sérieusement man dama lay estimer ki di monima gëjë way sa fumu quoi ak sa jamba way yow man lima fi def mais pou le xol aduna bi ni ma fi tiktok ñep moy loxoy woré waaw mais imagine toi ñep di ma tiktok ay ya awa tfm ay ngone salu ñep di ma tiktok tayow ñay tiktok ni ñoñu xamuñu sax lañuy tiktok ay waxu dof rek lañuy tiktok sama luma def mu neex yalla def bu ko nang dang koy nang waaw waxo fi tous waxu dof rek nga yow xabi dama diwuy waaw wara dem diwuy Woy ñoo de ndaal. Sa ak amul diw. Non sama sa ak amul diw. Non lay. Moy wéxuma. Non. Ci dalay togn rek. Non ki ci yak der way. Musita, la mo tax nga bëgg bëre Amadja? Manam lu tax mo bëkk bëre ma manam nu ni nga xamne dafa ko bëgg nangu jeunesse bi ci man. Yow pool yow xam nga ni ma mom jeunesse bi. Waaw. Mais ñepp fu mo romb mbeuru jeunesse bi. Sama moto dama koy yor aduna bi manam doomu adama yi ak jeunesse bi niñu ma bëgge. Yow jaarato war dara ci dëkk bi. Yow lepp la jël. Dama la fay. Jëlé patika. Yow lool mo la nakari. Yo dama la fay carrément yo ko tout tay mom da jël amana man kuma yap Bousita da genn Sénégal rek nga ne kula yap Bousita da jël avion genn Sénégal kuma yap nak la la sama ginaaw nga may yabé gëna xibon bo bi bu démé andané bu ñëwé gëna xibon la andé mo ki su gennon ma genn billah su ñëwé duñ taxaw 1 minute man ben yon la sa genn entraînement suma genné ma dem tukki la la ñu yobu ma tukki suma ñëwé fi ki taxaw Ha mais man xamal ma sono doxou beuy ki day tous man duma nopol ki pou munul beure ki xolé ñi xam lamb ñep xam la li wax amul rek bération fi mëno fi rek béré fi soof néké fofu da ngay dox lay sét sey nit xolal kër yi jeunes bi mo sonal mais xolal rousi mais da ngay xol rousi rek xamni rousi xolal vert yi way rousu niveau mais vert yi rousu niveau
parce que Serigne Bamba ñi di commenter ñep ay jeunesse bi lañ tak yow ki yow musso won waxal jeunesse bi fi la tok xexal jeunesse bi ci campagne non légui day waxal jeunesse ma xexal jeunesse bi fu nek di waxal jeunesse bi d'accord légui xaar ñu ñew ci yow batika combat bu jaar ñom ñam vraiment combat bu ya ngi melni courier de bo xolé ki bo tour de xol ka ca dess non combat bu jaar dama wone xol ñom non combat bi dina neex ni amateur duñ ko bëgg barki alcorane keur ndax bour bu indé la mu doon indi ama jé mom ñew taw non combat bu neex la barki ru sol lay ñom ñaa buñ doon bëreté buñ xexé non bour nak dafa def enema non deug la non ama ja man na beure non deug la damay fete mais nak def kew damay mu tak gaay non xex bu neex lay def mais man lo xam man mais day xex deug la jang fa xex deug la deug la duma xex ak mom non de manam dama ko upp doole ma kay jaar dam non xex ma xex non xex bu tu yow bay jaay mi lay setan rek tamo xam ma bu baax sax xam na ni da ngay jaar dama la bay jaay mu ngi deug ni deug ñun ñepp ngi fi tok bool awaa su teggol fi billah wala wa ma yobou ko yembal saraxo ko barka man bo manam yow sa awaa duma ko le yow sunu ah bu taxon jour bobu la gaay yepp di wé ndax damay woné sey heure ci lamb ji dama koy fété dama koy duma metti dan ko koy duma bu deugale ko door ko mu dan manaru xexa yow di ñaata sam bop fa ba paré guddi ci loxo yu wour la nek la verre yaangi wacc waaw verre lepp ngi wacc ki ma ko wacc ki ma non verre ki moy verre man ma verre Non, mais verre, ma sol verre. Non, Paul, ma sol en verre. Waouh. Rousi. Rousi, Agnew. Qui est fou de ma gagne? Bu jogal ñu xol état bi da nga andi non état bi ñepp xam nañ ni bu sito limu jëlé Abidjan bu tay woné guma ko ci lamb limu jëlé Abidjan ñepp xam nañ ni woné guma ko ci lamb jogal ñu xol état ki pour ma mom bokku ñu ah mais ki da ngay xol xam ni ki ma mom bokku ñu ki japp daan la ki japp daan am wala barki alcorane ko japp daan ko barki yalla ama jamaala bo dama la tak xex degol ma yo xam bu re ngay wax ma dama lay duma yow koy duma yow bu re ngay wax mais dama lay jox ko fi metti so la daan une minute du ko sun combat bu amé une minute ba baye la ha barki alcorane ko karim yo bo degele sa bob suma digel mo dur la nga daan la dama lay duma ba pare sokol la man ko du sa sa wallahi ma la won billahi wala su am jamo dum sa morom damal to e boma yebe dama tukki rek wala la la wax bo xamni indi wo fi dara boma yebe dama genn senegal damal to wala wala gis nga kickboxing bu ci tabi wala nañ ko leg waay ki di wala yow lol dawul sa yaram gis nga xolal mo xolal yow bon ma jagg yi xam xam ñew taxaw fi pratique wané te nit ku wex la dajal waay yow te kima ma lay def eme ma lay def sam yow la da fa yomou da ma li yomou na li amou kaki li dorante kassa la manam yow avance kan nga gëna soxla ama ja jamono ji ki gan han ki xolal ci deul wax du beuri ki mais buul fi sa wul fi ci solo mo avance am de waxam ji la bëgg te dang ko bëgg mo xamne man ma mburu askan bi man ñepp man lañuy top non sama askan mom da ngay baye mburu askan la wala ta wax du beuri aduna mom ñepp xamna ni may mburu jeunesse bi nek mburu askan da nga xol qualité beuri nga sétan sama combat sétan combat non ngay def man sama combat yi combat nga xol lu muy beure man mom bokku non fi jarul tek combat lay beure ndax fi boko tek kay na ñu fi tek lo xam tane ni bu sita bu concentré rek ci lamb ki du mbok du tabaxal du xatar bi du beut du wor du def dara ki day taxaw rek japp taxaw ñu koy door mais musuma fekke sama contact gele way king boxing amul ñeri kuy contact ak ay mboy job safara ko ñu la ko lu ta boko nda bo duggé ci gew do ko wone mais yeen say damay ñew ak fugu de jeunesse mais fugu de jeunesse mais fugu de jeunesse yeen say la ñew luma yëm ci lamb ki bu ko yëm won dañ koy door ci lamb tepp hein ki pul mako man ki ñuma top ci lamb ji passe suñ ko topone ki dañ koy door bu mu tepp ki mako mon fouf faaluma dara man dara fe yeesu sama mbeut man duma yenu la xoluma la lamb nu mu meuna to sama mara ñoo man say mara ñu mara du nuy tayru saw bu baax baax jantal mara yow sama mara xolu ñu sama mara yo ma am mara bo xamne yeen wëb bi wayan rek di wayan ci live ba sama mara du wayan ci live yo nek ci live di wayan rek yo serigne dafa to safara ñun dofu ñu yo do fay ci day naxate ki du fay kenn ki man serigne mo bëgg wala combat mok tababu état bu mu fay di état bo xamni comme mia non lool ñepp xamnañ ni mom lool combat bo paré wu mo won da ngay dem entraîner lool paré wu mo won kan la won
sama dégandam ak tafaga yalla pe ko ku xol bouss yi nga xamni bouss yi ta parawul sax parawul leg dinañ ñëwaat ci yeen ñu ñëw ci batika batika nga tok dégg ñu né balagé tok ci ben plateau wax digantam ak senze après nga xey dégg ñu né convoqué dañ ko mais dafa amone benen yoon bo xamné mom la gënon ñëkkon japp ka wuy ji bi lan ngay wax digantam senze ak balagé de bo amé lo ñu waaw tay balla bo lay xol tay balla diko nuy di mbeur mo xamantene yag na beure amna experience xamna lu jaaru am de tay balla du mbeur mo xamantene mbeur mu ndawle mais tay bu deme ba xamne bo xol ba xamne CNJ dañu def li ci wax amna droit ni CNJ def nañ ma wala def nañ ma am de mais bugguñu kenn du kuy manki respect mais dang koy wax ki am de mais tay CNJ tay bu ko convoquer mu ni amna fu mu demone nit ki waxam rek ngay xam comme amna fu mu demone ba ay koto ñine ci ginnam ay clipam sa waxal ko ni ko dafa am fu ne ko lol lu jaaru la quoi di balla di mbeur mo xamne dafa bok ci lambu aw dama da neexu ta manipuler ndax ballegay dafa bok ci lamb deug mom yalla mo xamam CNJ dañu wara oyofal xamni ñom dañu wara japp dimbali nit di nga wax bo sa xol bu tang mëna wax lo mais ñu xawa ki ndax mo CNJ da ngay atté yi deug yeneen yo xam dang koy atté amna fi promoteur yo xamanteni yoré nañ fi ay mbeur balé xayf té lijeenti wo lool té lepp buñ koy dañ koy signé amna ñu non mais yakamti nga mbeur def ni rek nga wo ko keur ko wala lool c'est pas normal yërmane dafa baax dañuy am yërmane yalla mi mom nit ñi sa la may yërmane dang koy togn tognat ko tognat tognat mu gën la baye ci aduna nga togn na tourné bi war mu bayila ci adnam kon nit ki da ngay am yermane CNJ da fa wara am yermane ñun ñep dañ doon beure mais tay bu balla waxé lu ñu xamni ki heureul motax mu jum wax non rek mais tay waruñu ko def convocation wala ñu raful ko mën nga ko wo sax lu wax niko li ak leg lay mais lool moy yoon peul gis nga lamb da fa yaq man lamb barki mohammed da fa yaq non lamb da fa yaq barki seigne touba mbake CNJ mom war nañu xolaat seen bop am de xolaat seen bop defraat seen biir am de bu ko defé ñepp xam dañu ñëraful ci am du question bo wax na man faluma kenn man dëgg rek lay atté man ku ci deful lu yoon dama nan li defoko ci yoon barké Seigne Touba Mbacké tay balla tay wax na lool tay yoon sa kay ba ndax balla dafa def ci lamb lu bari balla dafa manam dafa jëkëti wax ci lamb waaw ñepp dëgg moko mom tay mbeur yu mag yoy tay mën nga ci wax dal am ma atté ci rek ndax tay bo xolé Tyson dafa def lamb lu yéme am de Bombardier dafa sukkul wat lamb yikini Tyson ëmma sen am de Modlo ñom ñep dañoo sukk ci lamb am de mi ngi non man non lay atté ñoñu kenn mu leena def dañu bok ci lamb bokou tay man mi tay wa man mi tay mo amone tay lan la vidé won tay ñep xam nañ luma vidé won la de gedd ñep xam nañ lu vidé won amde coran bala vidé ji won non deug la xam man deug yalla moko mom deug la barké alcorane ko la de gedd ara jox revanche wa deug la mi ngi non barké rasoul lay tay bo dé xol ñu la jox revanche mom la conseillé non lak wala mu jé ji paré fu non lak sama way non dañ ko bay non amde wa du ko ñaan rek wa yalla yop yu ci jumbi adna wu solo lepp tel fo dafa rafet man tay bo dé xol lu rafet dafa neex ndax bu ñu ngay taxay wax ñi neex ci té dañuy do ah vraiment ki nitu deug la amde mi ngi non motax bu la yalla joxé rek nangul ko bo démé ba nga xamanténi suñu borom démé da ngay nangul li yalla momako jone da koy jël amde barké rasoul lay da koy jël nit ki kèn amul doole kèn amul yalla rek mo am doole kèn amul doole barké Seigne Touba Mbaye ayta batay ñu ñëwaat ci li nga xamanténi moy programme Alburakhi ku ci melni franc ak ama balle muy combat ñënd combat bu taxaw nak ciow li commencé na te yeguñ ci nénañ nak kër bu ki ciow du fa gëj bi nga déggé combat bu permo mais contane bu baakha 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 baax di ci nuy wa geedja way nak di len jox sen wati way parce que ñi may def ci mais dama la bëgg xamal ni la comme li ma la waxon rek mbir bo ci nekké dang koy jëma maîtriser diko di xalaat nan ngay def li olof nan neexum gond xam fa ngay fanané ko billahi mëna waxu xam fi nga jëm voilà légui nak gis nga rebax ci tel ji comme niko batté ga waxé dëkkante bi jaruko xam lan moy expérience bi moy xol li nga xamanteni ci tay boko jele exposer ko sénégalais yi ñom ñu contant ci nga and ko ko tay ni tek dal xol nan ngay fexé digënté ama balde ak franc xam nga lolu da fay combat bo xamanteni at mi la wax at mi ba mu jeex combat bobu soko defon rek moy def nga saison bu kenn defu parce que li ci gëna yéme moy san wa demone moy delu ci ci digënté Modulo ak Ama Balde légui Modulo problème mom mo ñew jël fi Ama Balde Amat dimbeur mo xamanteni ci gaynde ak fak teud la ndax li tax moy manon na ni ki ma jël ni man ak magam la won ñu doon bëri barki dembo jaay ma def ci effort def ci njamba